waaw évacuation yi moo nekk nii léegi li lavabo la raccordement bi moo nekk nii élévation bi jëm ci kaw moo nekk nii mooy dem ci kaw am fay ay tekki haute un huitième am bousson comme ça nii lay mel quoi harmonisé léegi bu ñu ko dee habillé ko fekk habillage tamit fii lay yam comme ça ay 2 mètres comme karo bi li des bu neexee nga peinture ko quoi mu nice mais job bi daa war a set ba nga xam ni même soo habillé wul dafa war a nice quoi léegi chaise bi moo nekk nii fële mooy am sangukaay bi si fond de cour bi quoi ok dafa war a am harmonie daal xaaral ma woon leen yeneen yi nekk si beneen salle de bain bi ok bii ñëwagul dafa war a am harmonie daal même soo ko fekkee nag beneen salle de bain bi moo nekk nii ci kaw lavabo moo nekk nii moom it comme ça bi mooy jël évacuation bond bi chaise yi mooy nekk noonu réservoir yi mooy nekk fële élévation bi génn ci kaw moo nekk nii dem ci kaw yóbbu aération taxaw yóbbaale quoi ñu dem ci deuxième bi ok beneen douche bi moo nekk nii bii mooy lavabo boobu moo nekk nii évacuation bi def nii après yéeg ci kaw yi mooy évacuation audi ok ok léegi nuñ koy waxee éléments yi il faut ñu koy moytu quoi di bañ a dagg éléments yi parce que wóorul soo demee foo xam ne élément moo fa nekk dama def ay déviation def ay 1/8 dévier ko demaat ci kaw defaat 2 1/8 bi nga xam ne 4 1/8 lay jël quoi 2 fii ci suuf 2 ci kaw pour dévier élément bi soo ko continué waat sa tuyau quoi mooy tax bâtiment bi mën a dëgër loolu dama éléments yi quoi ok bi beneen toilette bi la ok moom it nii la def jël lavabo bi continuer am 16 jël sangukaay fële ok léegi ut bi moo nekk nii yee am na yu des quoi yu war a jàll ci kaw mooy trou boobu ngay seen miir yi tolloowuñ quoi déviation lay am ay 1/8 pour fekki coin bi ok ñu xool beneen salle de bain bi ok bi tamit comme ça day am lavabo continuer comme ça léegi évacuation utam moo nekk nii siège bi gis nga yooyu nga def te un quart comme ça da ngay def te 1 kilo quoi def 1/8 nga xam ne destination direct lay nekk léegi fële te kilo la amaat moom it def bouchon quoi pour en cas bu bougé nga mën koo débouché da ngay desserrer bouchon bële si coin bi wala coin bi 2 la am quoi
ci 110 bi ak ci 75 bi yëpp. Oh douche bi xaw na lëndëm moom. Ok bii lavabo moo nekk nii. génn quoi bii moo def nii chaise bi moo jël foofu. léegi ci kaw wala mooy jël colonne bi nekk ci kaw bu avancé ni dem jël lavabo. douche bi aération bi moo génnagul quoi moo tax mu xaw a lëndëm tuuti. ok